أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا أحواتي إحواني في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki auditeur auditrice central fm ties ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal haq di leen bal sen mbokk daara sen mbokk talibé oussa assane diop modi kat ak yeen fi ci petit matin de central fm comme niñ koy défé bis bu né sen émission hadith du jour lañ leen indil tay hadith du jour bi tay bimu leen indil moy qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni abubakr wa umar sayyidan kahuli ahli aljanna min alawwalin wal akhirin inna nabiyina wal mursalin sahihu ibn majah wala sahihu buhari yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tog ak sahaba yi muni len abubakr ak umar muni amul kulen gën ci ñi dugg aljanna gannaaw yonenti ak mursali moy yonenti rek 124 mili dal muni gannaaw yonenti Abu Bakr ak Omar ñu gën ci julli di hadith bi ni la tedde suñu mbokk international bi Abu Bakr le messager d'Allah a dit que Abu Bakr et Omar sont les deux meilleurs hommes du paradis parmi les premiers et les derniers en dehors des prophètes et des messagers ñi nga xamni ñoy suñu mbokk international yi hadith bi ni la tedde the messenger of Allah said Abu Bakr and Umar are the leaders of the meek people of paradise the first and the last expect for the prophets and the messengers authenticated by Sahih al-Albani kon lol luñ len indilon sen hadith du jour ba suba insha Allah ci yenen hadith kon in uridu ila al-isaha masata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh